Almadi TV. abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. fa tabaarakallaahu di jàngale xam-xam yëpp yàlla dogal nag gannaaw ba mu géejoo ci xam-xam di ko jàngale yàlla dogal def ci xelam mu bëgg a dem aji màkk yàlla defee mu bëgg a dem aji màkk mu jóg soobu ci yoon woowu di dem màkk pour aj fekk booba am na aajo bu rëy bu nekkoon ci xolam moo dina ko yàlla dajale ak wali bu mat boo xam ne bii dana ko mën a àggale ci yàlla ak ci yonent bi loolu la doon ñaan yi nga xam ne dem na màkkatal mukarrama nag def ajam ñaan ko fa yàlla ba benn bis mu dem ci kaaba gi di wër kaaba gi waru naafila tawaaful naafila yàlla dogal am benn waay bu mu dajeel nee nañu mooy Seydina Xadir moom la fa dajeel mu téye ci mbaggam ne ko yow nag sëriñ bi nga doon ñaan yàlla nangu na sa ñaan sëriñ bi nga doon ñaan Seydi Ahmed Tidiane la tudd Cheikh Ahmed Tidiane mooy sa sëriñ te booba fekk moom mosul dégg tur boobu ci àdduna waaw te bi mu déggee bi ko waaj a waxee loolu nag mu seet waa ji bëgg a saafaanteeg moom pour xam mbir mi mu àggali tawaafam waaye gisatu ko fekk waa ji dem na xàmmeetul kan la waaye Seydina Xadir lañ wax ne moo ko feeñu woon foofu wax ko bi nga xamee ne bi itam loolu am na mu topp nag ci biir Màkka di laajte kan moo xam tur woowu Cheikh Ahmed Tidiane kan moo ko ci xam di ko laajte ba ñëw ci benn mbooloo boo xam ne waa marocain lañu ba mu ko fa laajtee ñoom ñu ne ko kooku ngay wax ñun dégg nañu turam Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi nekk Maroc mu ngi nekk Fès waaye ñun xamuñu ko daal waaye dégg nañ ko nag Seydi Ahmed Tidiane foofu la nekk bi mu ko defee muy laajte ba ñëw ci mbooloo mi nga xam ne ñoo jógee Faas bi mu ñëwee ba gis leen laaj leen ko bi mu leen ko laajee ñu ne ko ñoo moom a bokk benn dëkk Cheikh Ahmed Tidiane ñun ak moom ñoo bokk benn dëkk waane nag taxul ñu jaxasoo ak moom xamuñu ko waaye am na benn taalibeem boo xam ne taalibe yi ko gën a jege ci la bokk wala sax moom ak ki taalibeem yi ñu ko wax Seydi Alhaaji Ali Harazim ñëw na ci aj gi mu ngi dal place sàngam boo demee ci moom dana la wax mbiru Cheikh Ahmed Tidiane ba mu ko defee mu dem ci place boobu fekk fa Seydi Alhaaji Ali Harazim borom Jawahir al Maani bi mu ñëwee nuyuwante ak moom ñu saafuwante mu laaj ko mbiru Cheikh radiyallahu taala anhu Seydi Ali Harazim nettalil ko mbiru Cheikh nettal ko ci lu bare bëri ci boobu rek foofu rek la amee dogu ne daan moom balaa ñibbi dëkkam il faut mu ñëw ba ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba gis ko ba jëflante ak moom doog a ñibbi ci yoon yu mu jogoon noonu aj gi gannaaw daal yàlla baaxee na ko ba xamal ko kan mooy sëriñam il faut mu gis sëriñ boobu bu mu ko defee mu dal di continuer dal di ñëw Fees bi mu ñëwee Fees dal di gisante ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bi mu gisee Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dal di ko feeñu wax ko fi mu jógee ak dëkk yim lan mooy rôle bu muy suyee lan mooy métier am jàngalekat la wax ko ay wax yi nga xam ne moo nekk diggante ci xolam Seydina Cheikh radiyallahu anhu dal dina ko waaw tariqa bi sama maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox waaye nag daf ko defal ay charta daf ko defal ay liggéey nga xam ne ku ci sóobu ku nekk da ngay sàmmwante ak charta yooyu da ngay sàmmwante ak wirde woowu donc ko Seydina Cheikh waxee mu dal di ci d'accord Seydina Cheikh dal di ko jox wirde Tijaaniya mu nekk fa am fa ab diit Seydina Cheikh téye ko fa mu di yaru ci ronam ba sax diit boobu mu fa nekkoon bind na fa téere bi ñuy wax Jawahir al Maani nga xam ne téere ba loo xam ne téere tariqa bi yëpp ci moom la ñuy dellu bu ko defee bi mu fa nekkee nag ba Cheikh nampal ko ba mu fer mu dal di ko yar ba mu dëgër mu dal di ko bindal ijaaza nag dal di ne ko léegi mën nga ñëw nga ñibbi sa réew bu ko Cheikh defalee loolu ba pare nag mu wax Seydina Cheikh ne ko waaw bala maa dem nag dama bëgg nga dénk ma moom Mouhamad al Hafiz moo wax loolu Cheikh Tidiane bi ko Cheikh eewee Seydina Cheikh ne ko
maa ngi lay dénk boo demee sa dëkk sa réew na nga continuer liggéey bi nga doon def te bul def benn effort boo xam ne da nga koy def pour mën a feeñ bul def benn pexe pour mën a feeñal sa bopp na nga bàyyi ba yàlla mi la sol bëgg la feeñal mu feeñal la bu mu ko defee mu dal di ñibbisi dëkkam bi mu ñibbisee continuer booba ñu dañoo wax ne booba mu ngi nekkoon fi ñuy wax Barayna dëkk bi ñuy wax Barayna léegi fii la nekk ci Mauritanie waaw dégg naa foofu la ñibbisi woon Barayna waaw bi mu ñëwee Barayna foofu la nekkoon ba yàlla dogal bi mu ñibbisee continuer liggéey bi mu doon def jàngale waaw ba am benn bis nag am na benn góor bu mag boo xam ne bi nit ñi dañ ko doon jeeñ wilaaya dañ di wax ne waliyu la ba moom sax ñuy wax ne daf doon daje ak Seydina Xadir moom itam Xadir mi nga xam ne moom la Mouhamadul Hafiz daje toon ca Kaaba ga góor googu daan nañ wax ne moom itam day daje ak moom yàlla defal nag benn bis nag góor googu jógee këram te kilifa la woon ci gox boobu yëpp nit ñëpp ko wegoon jox ko cër mu jógee këram nag jëm si ci Cheikh Mouhamadul Hafiz bi mu ñëwee ba jub ko fekk mu ngi toog di jàngale taalibe yaa ngi ko wër ba mu ko defee taalibe bi ñu ko séenee rek comme xam nañ dayoom ci nit ñi ñu wax ko ne ko sëriñ ñu ne mën a naam mu ne ñu ne ko Cheikh Mouhamdi mais mu ngi nii di ñëw dañuy wax ne kooku mu ngi tuddoon Mouhamdi ibnu Babana ba mu ko defee mu ne moom mu ci boppam mu dal di jóg ak taalibe yi dal di ko teeru jox ko loxo waaw indi ko ba ci fi ñu toogoon Cheikh Mouhamadul Habib jox ko place am mu ne ko déedéet du ma toog foofu bàyyi ma toog fi taalibe yi toog bi mu toogee bañ toog léegi nag mu ne ko Cheikh Mouhamadou ne ko xam nga lu ma fi indi tey mu ne ko déedéet mu ne ko dama fi ñëw pour nga jox ma ci yóbbal bi nga jëlee ci aj gi moo fi indi bu mu ko defee Cheikh Mouhamadul Habib dal dem indil ko zam-zam mu ne ko waaw zam-zam de baax na naan waaye mu ne ko waaye dulli nag aju bi ma fi indi dulli mu dellu dem indil ko ay tàndarma indil ko ay téere ne ko am naa fi ay téere de mu ne ko waaw yooyu yëpp baax na waaye yooyu yëpp taxumaa ñëw tey waaw bi mu ko lokaaree nag ba mu kii mu ne ko ndigal moo ma fi indi pour ma ñëw ci yow pour nga jox ma tariqatu tijaaniya loolu moo ma fi indi tey waaw ndax moom mu Cheikh Mouhamdi moomu wax nañ ne dafa daje ak Seydina Xadir bi mu dajeek moom mu ne ko Cheikh Mouhamdi mu ne ko fi nga bëgg a àgg ci wàllu yàlla ci jamono bi doo ci mën a àgg mukk lu dul nga jël tariqatu tijaaniya Seydina Xadir moo ko wax loolu mu ne ko waaw kon nag lan mooy tariqatu tijaaniya mu ne ko tariqatu tijaaniya tariqa la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikh Seydi Ahmad Tijaani mu ne ko waaw kooku nan laay def ba mën a gisee ak moom jël tariqa bi mu ne ko am na ku fa jógee indi la ndigal ci tariqa bi soo ko jëlee ci moom mel na ni jëlee nga ko ci yéen ci Cheikhu Tidiane mu ne ko kan la mu ne ko mooy Mouhamadul Hafiz mi demoon ci aj gi loola tax bi mu ñëwee mu ne ko dama bëgg nga jox ma ci yóbbal bi nga jëlee ci aj gi waaw bu mu ko defee bi ko Seydi Mouhamadul Hafiz joxee tariqa bi ba pare nag ci bis boobu rek réew mi yëpp yëg ne Cheikh Mouhamdi jébbalu na ci Cheikh Mouhamadul Hafiz jël na ci moom tariqatu tijaaniya ñëpp nag def ay mbooloo di ñëw ci Cheikh Mouhamadul Hafiz di jël tariqa bi mu xam ne nag la ko Cheikh na Ahmad Tidiane waxoon ne ko boo demee bul def benn effort di feeñal sa bopp ba yàlla feeñal la loola moo jot waaw moo tax nit ñi di ñëwee ci côté bu nekk di ñëw ci moom di jël wirde wi ci moom mu di leen ijaazal ñii mu di leen ijaazal ñii mu di leen jox yoon wi ba bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hafiz moomu ijaazal na leen kilifa gu baax ñu doon ko wax Cheikh Mawlud Fall ku siiw la ci réew mi ñëpp xamoon nañ ko mu ngi nekkoon fii dëkk bu ñuy wax Tumbu Yaali foofu lañ ko denc Mawlud Fall moomu ci ñiy jël wirde ci Cheikh Mouhamadul Hafiz la bokk Cheikh Mouhamadul Hafiz jëlee ko ci Cheikh na Ahmad Tidiane moo jox benn kilifa bu ñuy wax ab Cheikh Abdoul Karim Diallo mu dëkk Guinée nekk Satin dëkk bu ñuy wax Satina ci Guinée daf daan jógee Guinée nag di ñëw di siyaare si Cheikh Mawlud Fall benn bis nag mu jógee ñëw siyaare Cheikh Mawlud Fall bay ñibbi ci la daje ak Cheikh Omarul Fouti moom moo ko jox wirde boobu la Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu jël ci moom wirdu tijaaniya
Cheikh Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu Cheikh Abdul Karim moom moo ko njëkk jox wirdu Tijaan bi mu ko joxee wirdu Tijaan mu ànd ak moom dem Guinée nekk na fa lu mat at ba foofu la préparé pour dem aji Màkka moo sëriñam boobu ñoo bëggoon a ànd dem aji Màkka yàlla def sëriñ bi am ngànt bi mu ñëwee Fuuta moom Cheikh Omar di tàggu si ki nga xam ne kii mooy ay waajuram di leen tàggu si pour ne dafa bëgg a dem Màkka fekk boobu mu ngi jógee ci sëriñam boobu Abdul Karim Diallo mi ma la wax ne mu ngi jëlee ci Mawlud Fall jëlee ci Mouhamad al Hafiz mi jëlee ci Cheikh Abdul Karim moomu bëggoon a ànd ak Cheikh Omar yàlla def moom itam mu am ngantal dem bi mu amee ngantal dem mu dal di ne ko Cheikh Omar man nga dem fekk boobu Cheikh Omar bi mu jëlee wirdu Tijaan ànd ak moom dem dëkkam may nañ ko fa soxna mu ànd ba mu ñëwee di tàggu si baayam nag ci xalwaar baayam boole ko ak benn rakkam bu ñuy wax Aliyu ne ko yóbbaalil Aliyu mii bu ngeen demee moom itam mu aj mu ànd ak Aliyu ñëw ci dëkk boobu Saatina dal di ànd ak soxna biñ ko fa mayoon ànd ak rakkam boobu Aliyu ñu dal di dem ca aj ga yàlla dogal ci bi mu nekkee ci biir yoon wi ci aj gi moom Cheikh Omar ci la yëg ne sëriñam bii ko mayoon wirda faatu na mu dem nag continuer moom Cheikh Omar continuer dem ba àgg Màkkatal Mukarram ba mu demee la fa dajee ak Mouhamadul Ghali mi nga xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane moo ko jox Cheikh Omar moo doon wax ab bànqaas la ci moom rek comme ci Cheikh Mouhamadul Hafiz la ñuy wax loolu tax ma xaw ci xóotal noonu pour ngeen xam dayo bi nga xam ne silsila Hafiziya am na ko ci tariqati Tijaniya ñu xam ne Cheikh Omar mi ñuy tiitaroo ñun moom mu ngi duggee ci tariqatu Tijaniya ci yoonu Mouhamadul Hafiz loolu rek laa ci bëggoon ñu xam ko ci waaye Mouhamadul Hafiz nag diit bi mu nekk ak Seydina Ahmad Tidiane radiyallahu anhu xaw ma ñaata la waaye xam naa ne ñetti at yi ñuy wax matu ko déedéet xëy na benn at bu bëree ba bëri benn at lay doon waaw ndaxte bi mu ñëwee moom mu ngi bàyyi woon daara te Cheikh Tidiane xamoon na loolu te dafa war a continuer njàngaleem moo tax bi mu ñëwee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu def ci moom li muy def ci moom ba pare rek jox ko lijaasa ne ko dellul mu dal di dellu moom bi mu ñëwee nag la continuer liggéeyam foofu ba ni ko suñ borom subhanahu wa taala moom ay bànqaas yu bari ci tariqa bi jëlee nañ ci moom képp koo xam ne yër nga téere tariqa bi yoon yi nga xam ne dafa jaar ci Cheikh Mouhamad al Hafiz da nga ci gis lu bare bare